asalaamaaleykum wa rahmatulah xam ngeen ni gëj nañ def leçon ndax dañoo nekkoon ci problème mu préparation gàmm gi ñu ngi woon ci bourse populaire yi biñ ci jógee dugg ci gàmm gi biñ ci jógee macha allah dugg si ci ouverture école yi moo tax maa ngi jéglu bu baax li émission gëj a am waaye ñu ngi koy commencé waat tey incha allah. xam nga ni jeexal nañ farati julli jeexal nañ ko mu nekkoon fukki juróom-benn jeexal nañ sunna julli sunna yu dëgër yi wax nañ ko sunna yu olof yi wax nañ ko ngëneel yi wax nañ ko yin sib wax nañ ko yi koy yàq wax nañ ko nan lañ leen réparé na wax nañ ko importance bi nga xamee ni moo am ci ruko ak sujjóot ak yooyu ak noo koy réparé wax nañ ko tey nag incha allah dañoo taxaw foofugum fas yéene indi nag njëriñ li julli am ak secret bi nga xam ne moom la am ak philosophie bi ñu ci mën a tiiree nga xam ne dafay jeexital ci wàllu ruux jeexital ci wàllu social jeexital ci wàllu éducation julli amul moroom moo tax julli mooy caabi ji nga xamee ni mooy ubbi àjjana nit du dugg àjjana mukk te fekk sàmmante woo woon ak julli loolu alquran moo ñu ko wax yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci saar bi ñu tuddee jullit ñi surtout mu'minuun mu ne qad aflaha al mu'minuuna allazina hum fi salatihim xaashi'uuna yàlla subhanahu wa taala nee na dina texe dugg àjjana ñu ne ko kan mu ne ñi nga xam ni dañuy julli non seulement dañuy julli waaye suñu julli dañ ciy wane toroxlu wane ci ragal yàlla muy benn point kon kii julli te suy julli jox ko ca àqam ci wàllu toroxlu ak ragal yàlla yàlla subhanahu wa taala nee na banka sa baram kooku ñuy dugg àjjana ci la bokk. julli mooy yoon wi nga xamee ni soo ci awee daf lay defal honneur ak bonheur ci àddina ak ci àllaaxira daf lay defal tedd nga defal la texe defal la réussite fii ci àddina ak ci àllaaxira te loolu ñu ngi ko jële ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne qurratu ayni fi salaa mu ne man su ma liy seral suma xol mooy julli su ma amee problème ci àddina rek bëgg ko fàtte damay dem jàpp julli fàtte problème ba kon boog ndekete julli dafay dindi problème soo amee problème jàppal nga dem def ñaari ràkk nga ñaan yàlla sa problème dañ julli dafa nekk défense boo xam ne dafay taxaw diggante nit ki ak jëf ju bon lépp soo bëggee bàyyi lu bon njaalo xaste jëwaate rey doomu aadama rek del jàpp di julli yàlla subhanahu wa taala nee na sooy jàpp di julli ñaawteef yooyu nga xam ne mooy tax nit ñi di dugg kaso wala muy tax ñu leen punir wala ñu nga xeeb yow doo ci egg loolu yàlla subhanahu wa taala mi ko wax ci saar bi ñu tuddee ankabut ni wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar moo ne del taxawal julli ndax julli dafay baare lépp loo xam ne lu ñaaw la lépp loo xam ne lu bon la julli mooy pied bi gën a dëgër bi téye islaam sa islaam soo bañee bu mës a daanu kon na nga fexe julli bu mu la mës a raw noo gën a jullee sa islaam gën a dëgër ndax mooy pied bi nga xam ne moo téye islaam kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax nee na asalaatu imaadu diin man aqamaha faqad aqama diin wa man tarakaha faqad hadama diin nee na julli mooy pied bi téye islaam ku ko taxawal kuy taxawal julli xamal ni islaam day taxaw waaye ku bàyyi julli na xam ni dagg damm na pied bi nga xam ne moo téye diineem dootu amati diine julli dinañ fekk ci julli muñ dina jàng nit ki muñ nan lay jàngale nit ki muñ mooy heure yi mu lay fekk léegi day fekk nga sonn mais dangay bës sa xol muñ ci coono bi dem jàppi julli dina la fekk ci moment yoo xam ni kon julli ci ay sëggam ak siggam am na ñoo xam ni dañuy feebar sëgg bi di métti sigg bi di métti jóg bi di métti waaye da ngay gis ni su julli ñëwee dañuy muñ loolu muy métti ñuy julli muy métti ñuy sëgg muy métti ñuy siggi kon julli dafay jàngale muñ kon ku bëgg am muñ ci sa xol kon nay taxawal julli mu ngoog julli nañ fekk ni jihaad la xare la da ngay gis ni xeex la ak sa bakkan daf naan la njël gi neex na toogaay bi am na xorom yow fi mu nekk da nga sonn
noppalul tuuti waaye nga ni sa bakkan man de li nga bëgg duma ko def sa bakkan ni la li nga bëgg man li nga bañ moom dinaa la ko defloo ngay xeex ak sa bakkan ba jóg julli. kon soo diggee di julli toroxal nga seytaane te xam ni yaa ngi def li ñu tuddee jihaadu nafs yaa ngi xeex ak sa bakkan mi ngoog. suñ ci jógee julli dafay nàmm xol doomu aadama, daf koy yett, daf koy raxas. julli dafay raxas xol doomu aadama ba liñ tuddee naafeq génn ci xolam, liñ tuddee égoïsme mooy man kese maa koy moom génn ci yow, liñ tuddee nay génn ci moom, liñ tuddee maanaam ethnie wàllu giir gi man nangam laa julli daf koy dindi. rëy jàpp ni yàgg ñëpp dindi ko, julli da koy dindi. kon julli lu am solo la pour defar doomu aadama, pour mu nekk doomu aadama boo xam ni day mën a composer ak papaam, mën a composer ak yaayam, mën a composer ak ay frère am, mën a composer ak ñu mbokkal diine, mën a composer ak ñu mbokkal diine, parce que julli mooy def noonu. julli dafay defar nit ba commencé ko ci xol ba, raxas xol ba mu set, ba noppi ñëw ci làmmiñ wi raxas làmmiñ ba mu set, ba noppi jóge fa daal di ñëw mu feeñ ci cër yi, feeñ ci ni muy defee. ba wax dëgg yàlla képp koo xam ni tes naa moom mu xam ni kii jullit la, xol bu rafet la yor, kii jullit la, wax ju rafet lay wax, kii jullit la, jëfinam jafante ak diggante nit ñi lu rafet lay doon. kon julli lu am solo la. julli su fekkee nga xam ne defar na doomu aadama ba pare defar benn doomu aadama, kon doomu aadama yi suñ tasee dafay nekk société boo xam ne bu baax la. ndax nit ku baax mooy dëkk ci société bu baax, nit ku bu bon mooy dëkk ci société bu bon. waaye julli comme que dafay defar individu yi, les individus dafay defar doomu aadama yi, kon loolu mooy may ñoom suñu bëree rek da ngay gis ni dafay nekk ñu ne ah diw de Sénégal ñu baax lañ parce que ñu gëm yàlla lañ, nangam de ñu baax lañ parce que nangam. kon kooku ba léegi si julli la bokk. su ko defee julli dafay amal njëriñ ba ci ñi dugg armée daf leen amal njëriñ. gis nga armée julli am na fa njëriñ, ndax su fekkee yow jullit nga ba nga xam ne yaa ngi julli, moo tax daf lay encouragé gëm yàlla boobu, daf lay topp ba moo tax yàlla subhanahu wa taala ni même su ngeen nekkee ci guerre dee leen julli, même su ngeen nekkee ci guerre dee leen julli, ndax julli googu encouragement la, daf leen di joxaat beneen force. léegi kon nag foofu laay am tey ci wàllu julli, mu nekk premier épisode bi nga xamee ni moom laay def ci wàllu importance julli nag lii ñu ci wax ni emu ci, mais am na yeneen ñu ci teguwaat yooyu dinañ ci ñëw beneen yoon. ngeen bañ a àq. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.